seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne. bismillahi rahmaani rahim way wi maa ngi ko jagleel Baay Faal. bul songu bul laal daa sotti ko xaal man xaali Baay Faal bii mooma jooyloo. bul songu bul laal daa sotti ko xaal man xaali Baay Faal bii mooma jooyloo. nit koo fi yen kuur wallahi day góor buy mbëkk këy diir bu leen xëngëm loo. tuddëm nga yàlla azza wa jalla ak baayu lalla day ga jadam loo. ca pas-pasam ba ak gis-gisam ba lay teg bëtëm ba jëm fañ ko jëm loo. du teggi ab taal bu sotti ko xaal giñ naa ne Baay Faal dañ ko liggéey loo. bu yàlla woote doo gis mu wuute ngëm lañ ko teete xëy fañ ko xëyloo. du xàcc lub sëf day nit terax lëf du dàcc buy jëf ca lañ ko jëfloo. buñ noon ko kaay de mu jóg na ngoo de la xol ba seede rëy faf ko xëmloo. di daax di limbo saf kuñ ne yembo baatin la lambo yàlla ko fëxloo. te deñ na ak réer te ñàkkul ak leer lambo mbiram biir bu leen ko dofuloo. kañ naa la man baas ngir yaaya yoo taas yàlla la may xaas man maa la nawloo. yëg-yëg ba muy yëg waral su dee jóg kenn sañu ko doog day tëx du dégloo. liggéey bu dul jeex yaram wu dul feex ngir sopp maam Seex Ibrahima Faaloo. fum gën a mette foofa la féete fu yitte beete moom lañ ca doyloo. day pikk day peel di wuy ji ay tool day gaja dam lool buñ koy liggéeyloo. gor ba ca xel koom jëleen na cay góom te faalewul góom du ko toogloo. fanaan ci ay mbaar xëy góobi angaar kilee di jàmbaar far yaama wayloo. di jébbaleeg jur ak doom ya ngay jur mbër yen fi daa cir yaa leen weddam loo. araam na paaleen na yoola xoob neen yow seeni teggiin man mooma bég loo. di sukka kay boof farfeete woo suuf di leele tey xiif lëf du la réyloo. nee naa la naam faal kañ naa la yow faal man xaali Baay Faal bi mooma jooyloo. nee naa la naam faal kañ naa la yow faal man xaali Baay Faal bi mooma jooyloo. jërëjëf Sëriñ Tuubaa jaarama Seex Faal. seen chaîne Benno 28 Benno 28 ngeen mën ci am lépp lu soxal ay reportage émission documentaire publicité wala lépp lu ngeen daan déglu ci Benno FM ngeen mën ko am ci Benno 28. Abonnez-vous gratuitement sur votre chaîne YouTube Benno 28. ak Benno 28 di leen abonné saa su nekk ci suñu chaîne.